oui ça va kay. tey daa mel ne énergie baa ngi. ah waaw tey. xanaa koor gee sax non sax fi ma jaar la quoi. waaw fi ma jaar la. baax na mais Papa bëggoon naa xam kii korité bi quoi loolu lan nga bëgg a ñawlu quoi looy sol. korité gi teel na de yow ñaari fan rek nga woor. ah mais xam nga rek xam nga ñu préparé ko quoi xam nga parce que dama bëgg xam nga fii ak balaa boobu xam nga moom benn condamné boo xam ne chaque jour dama si def 100 francs quoi waaw. korité yooyu mu mun la si gérer quoi ban pointure ngay sol. 38. 38 waaw ok waaw yow kay on rek loolu naa ko gérer quoi. loolu moom dara naa métti de. naa si taxaw naa ko gérer. waaw naa ko gérer. baax na. waaw ok mooy biñu tasee noonu xam nga rek yow moom xam nga énergie moo xawoon kii quoi waaw. moo tax waaw moo tax quoi xam nga mais nag dama dem sànce xam nga dafa am karo yoo xam ne 60 yi. xam nga day 10 quoi ñeenti karo yi rek day doon 50 kilos quoi. oui xam nga moom laa yëkkati nag li ma reeree ñaari fan yëpp laa la wax nii dafa rës. xam nga wër na yàlla moo tax quoi même gisoo si fajar gi nii waa xam nga sànq maa ngi laan la fi ma jaar la quoi fajar gi waaye muy xëdd ba si yàgg xam nga poy jàkk ji nii xam nga paa bi asalaatu xëyru mi noonu bi xëdd ba si yàgg pare gu ma sax quoi xam nga mais dama koy yeggali quoi yeggali. xam yow moom ba am nga ko. waaw am naa waaw parce que dama toog tuuti rek après beneen jàkk ji moom tamit quoi di asalaatu xëyru mi noonu bi xam nga ça veut dire que ñoom pare guñu quoi. waaw gis nga bokkul quoi. doo ma rey maa ngi dem waaw ok waaw ok baax na ok oui voilà. voilà waaw léegi ma xool ko rek benn bët sax xam nga koor gi bu yàqu 50% mooy yàqu quoi waaw. oui. benn grand bi jaar naa la naka la. waaw la. waaw yow démb nga may romb ci grand place bi gaan may aisé wu gaan nga may ruube quoi. booy réglé nga sa heure bi ba pare. heure bi moom man dama mës a am heure yoo xam naa ni woor koor gi moo la jàppoon rek mais yow booy bu ma gis ne dem ne boobu sa lan la. booy xool ma. ok maa lay xool. yaa ngi may xool ah. bu baax sax yaa ngi may xool nii. bu baax nii. gis nga nag xool gi ma lay xool nii maa ngi la ciy wax lu bon booy lu garaaw maa la koy wax da nga am chance nag koor gi moo tax xoolal booy bi am na jëkkër dégg nga boo amee looy dox dama nga doxi ko booy am na jëkkër. xam naa koor gi moo la jàppati rek sama grand. maa jégalu ah. koñ bi fii naa fi dóor nit barre fer mbaa ay mbolde ba muy miir yow xaaral rek yoo xam ne yow cere boo bëgg a lekk ñu xajabal ko yow foo bëgg a julli ñu gool fa dafa lu nga xam ne doxal naa ko ba mu cëpp na finition rek moo ma desee ma bàyyi ma yeggali sama finition mais rek